lii nag pour ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir néegu sëy ñoo ko mën a jëfandikoo moo xam ngay góor wala ngay jigéen waaye ci biir néegu sëy ngay nekk nga mën ko jëfandikoo célibataire yi mënuñ ko jëfandikoo kon dama leen wax lu leer pour képp koo xam ne danga may woo dem ci waxee na fekk nga nekk homme marié wala femme mariée nga nekk ci biir néegu sëy ndax dafa nekk mbir moo xam ne ñu bari dañu koy jooy muy côté góor ñi ak jigéen ñi parfois da nga yor sa jëkkër mu def fi bàyyi di dem ci ñeneen wala di wër di taxawaalu wala du la bëgg du la jox sa cër bi nga moom mbëggeelam day wàññi ci wàññeeku ci seen côté seen sëy lu ci gën a bari du koy faral di def yenn saa itam buñ demee ba ci côté ku jigéen gi tam day faral di am doo respecté sa jëkkër doo ko déglu doo ko toppatoo wala itam yenn saa yi sax yenn ñi ci yàlla jéggal ci kàddu gi am na jigéen ñoo xam ne dañu mooy seen ay jëkkër loolu moom képp ku koy def moom sa mujj dafay ñaaw lu xaraam mi ngi doon te bon waaw yi nag moo tax yi ci bari yi ñu koy joxe pour di gën a ñàkk sëy yi ndaxte lii boo koy def danga koy utiliser di sëy ak sa borom kër wala di sëy ak sa soxna dégg nga buñ la ko joxee dañ la expliquer ni nga ko war a def ndaxte kooku tànk yaa ngi koy def di seq ak moom du la wan ginnaaw lu muy xëy di la gën a bëgg te du la mën a tromper jug nii di dem di wër di doxaani ji wala di dem di seq ak keneen wala nangam mukk si yow rek lay yem waaw incha allah ba pare itam bés bu set muy xëy di la gis di la gën a bëgg jox la bopp jox la cër te du la mës a wan ginnaaw xaw ma kan de bu fekkee ne yow yaa ngi utiliser te am wujj wala nangam da nga gis ne yow si yow lay gën a concentré wu wala yow lay gën a bàyyi xel ndaxte du yëfu caaxaan yëfu mag ñi la yoo xam ne dañ koy liggéey ndaxte ni nga ko gisee mën nañ koy wan nii nekkul mbir moo xam dañuy ñëw rek teg ko déedéet dañ leen wan démarche bi nuñ koy defaree yan produit lañ koy boole yan ingrédients lay àndal yëpp nekk na ay gàncax kon képp koo xam ne itoo na ko tax soxla ko ak foo munti nekk muy góor muy jigéen da nga nekk su néegu sëy incha allah rabi bi nga ñëw wooye wala nga yónnee ñu message si whatsapp bi 76 605 63 10 am na whatsapp dama daan ñëw nag di leen joxe ay secret waaye tey nag damay ñëw pour waxtaane yéen si lii ndaxte am na yoo xam ne kenn mënu ko joxe ay secret nii ndaxte def ko ti ñaawtee fi moo tax waaye képp ku ko soxla te itoo ko ngay góor wala ngay jigéen bu ñu ko defaree ba ngay jëfandikoo ko incha allah rabi di nga kontaan di ñu oo di ñu sant di ñu gërëm ndaxte si jamono jooju leen toll say doy na waate yëngatu na te dafa am ay góor wala ay jigéen ñoo xam ne dafa am ay mbir yu ne mën a téye kon mi ngi noonu tey lii laa ñëwoon tey ne dinaa leen ko indi waxtaan ak si yéen képp koo xam ne ittoo na ko nag si njub da nga nekk si say incha allah kon ñu ngi yem fi ba subaa jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu